dafa lu ma leen bëgg a fàttali ndax ñu bëri dañ may woonaan ma Ousmane Sonko bu demee suba dinañ ko condamné sursis bu demee suba dinañ ko condamné sursis loolu mënul nekk dèjà dama bëgg ngeen dal seen xel ba pare billahi wallahi loolu mënul nekk xam nga la moo tax mënul nekk Mame Mbaye Niang dafay porté woon plainte Karim Xurum Xaq parce que nee na Karim daf ko tuumaal ni day préparé pour dem ci Ousmane Sonko nee na waxtu daf ko metti ba tax mu dem porté ko plainte le 17 juin 2021 le Mame Mbaye porté plainte Abdou Karim Gueye procès boobu duré na 4 mois te xoolal ci wax bu ñàkk fayda bi maanaam Abdou Karim Gueye nee na man damay préparé pour dem ci Ousmane Sonko après loolu ci la ko porté plainte 17 juin juillet août septembre ba le 4 novembre verdict bi door a daanu ñu xamal ko ni waxoo dëgg Abdou Karim Gueye ci la gagné procès bi c'est que wax bu ñàkk fayda bii moo mën a durer 4 mois 4 sàkkantuma laak dossier 29 milliards amul juge bu nekk ci àdduna bu Ousmane Sonko di dem tey mu condamné ko tey donc dama bëgg ngeen dalal seen xel ci côté boobu quoi parce que ñu bëri may woo parce que dañoo am manipulation yenn télé yi yéen ngi journaux yëpp parce que bëgguñu Ousmane Sonko nekk candidat ñuy jàpp ci promotion bi yéen a ngi gis yéen ñëpp Ousmane Sonko bu demee mën nañ ko condamné sursis après loolu la ñuy dugal seen xel yi loolu mooy ñëwaat ci yéen moo tax seen fit du dal mais dama bëgg ngeen dalal seen xel yi amul juge laa la wax bu mën a Ousmane Sonko dem tey mu àtte ko tey condamné ko tey ci affaire loo xamante ni lu ñu war a wëri la bu fekkee ne ay preuve la nekk ay rapport juge bi war a jël temps dem toppi dossier yi toppi rapport yi xool ko ba gis door a àtte mais dem suba rek ñu condamné ko suba rek loolu mënul nekk juge amewul noonu fit moo tax bu leen tombé ci manipulation gars yi Ousmane Sonko dañ koy condamné sursis journaux yi nga xamante ni bëgguñu Ousmane Sonko borom journal yi nga xam ne bëgguñu Ousmane Sonko nekk candidat Ousmane Sonko ñi bëggul mu nekk candidat dafa bari entreprise yi luubal duñ nangoo fay impôt kenn bëggu ci Ousmane Sonko nekk candidat képp koo xam ni jàpp nga ni yow war nga mën a nekk président Sénégal 2024 def ko sa xel te yow xam nga ne mënoo koo nekk sax mais da nga def sa xel ni candidat nga bëggoo Ousmane Sonko nekk candidat barki alxuraan ak ku mën a doon nag Barthélémy Dias laa ci génne Bart laa wax man xaw ma yéen mais man Bart laa ci génne bu lu Bart ñëpp laay waxal amul kenn koo xamante ni jàpp nga ni war nga mën a nekk président 2024 ci sa xel mu gàtt bëgg demandoo Ousmane Sonko amul kenn ci réew mi koy demandoo Ousmane Sonko élection te du la gagné moo tax ma bëgg ngeen pare comme ni diaspora bi pare bàyyi gis ngeen diaspora bi ni ñu paree bàyyi won ginnaaw Macky Sall catégoriquement nekkuñ ci ay détails ñun foofu lañu war a nekk mu bëgg ngeen dalal seen xel billahi juge ñemewul Ousmane Sonko dem suba mu condamné ko suba te procès Mame Mbaye Niang ak Abdou Karim Gueye diire 4 mois ci wax bu ñàkk fayda maanaam Mame Mbaye dafay bëgg a dem ci Ousmane Sonko loolu diire 4 mois waa dossier 29 milliards xalaat ngeen yéen dossier boobu def benn fan ñu wax di dëgg procès boobu dina def benn fan du juge bi àtte benn fan 29 milliards après bàyyi procès bi nga xamante ni kii moo bëgg a dem def 4 mois indi leen seen xel yi te ngeen focus Ousmane Sonko kenn du ko laal billaahi wallaahi tallaahi bu ñu taxawee ñun ni Ousmane Sonko kenn du ko laal parce que dafa wax lu leer ñun la dénk boppam projet bii du projet Ousmane Sonko bu Sénégal développé du moom rek moo ci gis boppam mais ñun ñëpp a ci gis suñu bopp moo tax nañu jaral suñu bakkan fépp fu ñu mën a nekk ci àdduna bi nag nañu xam ni Ousmane Sonko mooy changer Sénégal Ousmane Sonko fi Sénégal war a yegg moom moo ko fa yóbbu
bu ñu ànd ak moom ci logique boobu